بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن شيخنا التجاني ومن لنا إليه وصير الكاشف الغمم ومن تعلق بالأذيال قاطفة سب علينا إلهي أبقر العصم وكل من طلبوا صالح دعوتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم واقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di santaat yàlla subhaanahu wa taala mi ñu baaxee ñi man fi teewaat tey ngir mottali kóllëre gu ñu waxoon ak ñeen waaye ci ndigalu kilifa yi jaaroon nañ fi barki démb alhamdulilah rabbil alamin jaar nañ fi démb liñ fi waxtaanee ñaari fan yëpp defe naa ne booba ñu ngi ci piste bi di wër piste buñ ko waxee mu ngi mel ni avion buy bëgg départ décoller li muy def te mooy dana wër piste bi dina xaw a dawantu noonu tuuti ba xaw a tàng di mën a jóg daanaka kon mawdu ñaari fi jaar yëpp dañ nekkoon ci piste bi di wër jàkka ji ndax jàkka ji moom la yàlla fonk koo xam ne nit warul tëñëx rek ñëw ne sañab si jàkk moo waral ñi jiitaloo li ñu jiital adabul mashi ilal masjid teggin yi nit ki war a sàmm wante si boppam buy dox jëm si jàkka ji ginnaaw ba mu waajee si këram waxoon nañ ko mag ñi sax si waaj dajeeg seen borom ndax masjid jàkka dafa nekk bërëbu rendez-vous bu nit di dajeeg boromam mooy mahallul munajat bayna al abdi wa rabbihi te insha allahu rabbi danañ ci dugg ndax li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy tey tëpp gi roy waaye moom la ñu yàlla joxoñ loo wa in tutii'uhu tahtadu bi yàlla di wax ak moom si di ko rañaanloo bi mu jógee këram la ko li yàlla soxla si isra gi yépp mooy min masjidil haram ila al masjidil aqsa ci la yàlla soxla loolu kese la ci yàlla soxla kon nga dégg si ne nit ki pour mu am al mi'raj mu rañaan jógee si kaw suuf wala jógee ci suuf dem fa borom moom nekk ak fu mu ko mën a fekk mooy mahal bi mu ko gën a gaawee mooy si masjid mooy jàkka jooju nag wax nañ bër ci démb kuy ñëw nan ngay mel si yoon bi yi nga war a sàmm wante si colka yi nga war a sàmm wante si dox bi yëpp tubaar fakal la démb ñëw nañ ba dugg si buntu jàkka ji yaakaar naa ba wax nan la nit ki war a def mu war a duggee bismillah allahumma salli ala muhammadin baax na wala sallallahu ala muhammadin baax na allahumma xfir lii dambi waftax li abwaaba rahmatika kon dugg si nga si jàkka ji yow mbokk sama yegg si nga si néegu yàlla bi nga xam ne moom dong la yàlla am ci kaw suuf si dëkk bu ne jàkka ja la yàlla moom li fi des lépp nit ña ko moom barki dem mu waxoon nañ ne am na benn saxaabi ñëw na fekk mbokk saxaaba mi toog ci marché ba ku nekk di jaay si misaal bu doon di dama naan dëkk bi ñëw na fekk waa Saalum ci dëkk bi ñi ngi ci seen kër yi ñi ngi ci tool yi ñi ngi ci tubaar fakal la mu ne leen woo nit ñi ba ñu wuyu ko mu ne leen ñi ngay miraas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkke ja nit ñi ku nekk foofu taw ne yonent bi de buñ koy miraas kenn du ma si ëppale ku ne daw ñëw biñ ñëwee si jàkka ji fekk ñii di julli ñii di jàng alquran ñu ne ko ana miraas ba mu ne leen di def yonent bi bàyyi maa tarakta fi dunya si wal haazayni yonent bi ñaari rek la fi bàyyi ci kaw suuf ne ku ko téyel yaat moom la ba keroog aljanna ku ko fi bàyyi ak koo mën a doon ak ku la mën a jur doo gis yonent bi du la gis loolu foog nit ñi xam te mooy leen alquranam ji ak diinaam ji te mooy diina ji pour mu wér jàng lay mën a tege jàng pour mu mën a wér jëfe lay jëfe mooy rafetal jàng am njàng lu mu bari te jëfe woo ko haba an mansuur la kon njàng moom nag moo waral kay ñi nafaraat ñëw nañ dugg ci jàkk ji mbokk yi waxoon nañ booy dugg sa tànk bi ngay jiital mooy tànk ndeyjoor mooy sunnay jàkka mu des lan dugg nga ci jàkk ji war a fas yéene jàkkarloog sa borom lan nga njëkk a war a def lan nga war a njëkk a def boo dugg ci jàkk ji ba toog ba teg sa dàll fañ la ko tegloo moo xam sa fenêtre ba nga ko teg wala si tegukaay ba waaye daal na nga sàmm wante ngel la ba bul dugal ci biir jàkk ji sobe benn sobe boo dugal ci jàkk ji te nga tay ko
na nga yëg ne bis bi nga ko dugalee ba keroog bis bi del si waat jaamu yàlla boo jaamu ngelaw lay doon yàlla du la ko bindal tiyaabo kon ki nga xam ne nag moom yàquloo na si julleem ndax yow yaa ko indil bàkkaar boobu laa yu addu wala yox sax kenn mënu ko lim ki ñëw si jàkka ji waajee këram solo ba set jàpp ba mat dox ñëw ba si jàkka ji yàpp ne moom léppam làpp na ñëw ba si biir jàkka ji am ci sobe te yow yaa ko yóbbee ndax lan yow yaa dugal si jàkka ji sobe mbokk bi kooku bàkkaar boobu doomu aadama nit mënu ko wax comme yow mi indi sobe doomu baat da ko si jàkka ji bis ba bu seetee sa julli kenn du ko nangu waa ki sobe woo si yow la ki julleem yàq ko si yow ndax yaa ko indi si jàkka ji kooku lan nga pare war xamoo ko yëgoo kon moo tax foog ñu nemmeeku bu baax a baax foog point boobu ñu taxaw si boo gisee ñi si sonn yëpp dafa fekk day nekk point boo xam ne bu ñu ko xasee réglé lu bare bari mun a réglé wu kon dugg nga si jàkka ji alhamdulilah matal nga charte yëpp ñëw nga def nga sa lan nga war a njëkk a def mooy tahiyatul masjid mooy nuyu jàkka ji na nga nuyu jàkka ji ndax jàkka ji dafa am borom la nee na jàkka bu leen si woo keneen ku dul man mooy lu ñu fay wax na doon jàng alquran wala julli wala zikar kon nga dégg si ne falaa tad'u ma'a llaahi ahadan wala tud'a illaa li ahadin mooy jàkka wuruñ ko tuddee keneen ku dul yàlla réew mi nag fu ne koo ko ne jàkka diw jàkka nangam jàkka tijaan jàkka murit jàkka nangam waaye lu mën a xew yàlla ko moom ndax duñ fa julli mu dem si keneen kon ñëw nga si jàkka ji yanwi salaata rak'atayni in yakun waxta jawaazi naflihi ñëw nga dugg si jàkka ji mu nekk waxtu bu dagana naafale comme waxtu géeyee wala waxtu tusubaar wala waxtu fajar avant ñu julli fajar waxtu yooyu nga xam ne dagan na naafale boo ñëwee balaa ngay njëkk loo war a njëkk def balaa nga nuyu kenn nuyul rabbul masjid xew na nag da ngay dugg si jàkka ñëw commencé jox nit ñi loxo du sunna bi ngay war a njëkk a def ndax yonent bi ne ne man lam yahtamma bi sunnati fa laysa minna aw man raxiba bi sunnati fa laysa minni ku fi bàyyi sama sunna bokkatoo si man kon ñëw si jàkka ji ba nga duggee ak nag tekki ni ñu lay laaj la ngay njëkk a def mooy nuyul borom jàkka ji julli ñaari rakkaa loo jàng si rakka yi baax na faqra'u ma tayassara minal qur'an fatiha nga mokkal baax na fatiha ak saar baax na waaye lu ma ne doon na nga julli ñaari rakkaa moo xam si biir jàkka ji la moo xam si mbaar ma ñuy julli ci jàkka yi te mooy suñu mbokku jigéen ñi lu mën a xew buñ dugg see si jàkka ji xas nañ dugg si xorum bi balaa ñuy wax ak kenn di nuyu kenn nuyul borom jàkka ji te mooy defal sa tahiyatul masjid bu dee waxtu dagal naafila la waxtu dagal naafila mu ngi mel ni lan balaa ñuy julli gée dugg si nga di jàkka ji waxtu dagal na naafila balaa ñuy julli tisbaar dagal na naafila bu ñu jullee tisbaar kon balaa ñuy julli tàkkusaan dagal na naafila balaa ñuy julli fajar dagal na naafila waxtu yii boo ko xasee dugg si jàkka balaa ngay nuyu kenn mbindeef mu mën a doon laa la wax xalifa général ku mën a doon balaa nga koy nuyul borom jàkka ji ndax yàllaa la bind ko te loolu la yonent bi digle ku deful lu yonent bi digle yaa fi ne waaye jiina ji bana la fi bu yàgg kon nuyul borom jàkka ji def tahiyatul masjid loolu mooy sunna si fokk nit ñi bàyyi xel loolu boo nuyoo borom jàkka ji boo paree nag bëgg nuyu ko mën a nuyu boo nuyuwul borom jàkk ji koo mën a nuyu baax bonul de waaye jëmal bàyyi nga li yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle te def ndigal moo tax nga bàyyi sa kër bàyyi sa lépp kon wax naa waxtu yi dagg na naafile mooy waxtu gée waxtu tusubaar avant tusubaar après tusubaar avant takkusaan avant nga julli fajar kon am na bu ñu duggul am na bu ñu tuddul mooy lan avant timis bu dee avant timis la nga dugg si jàkka ji ñëw nga dugg ci jàkka ji te mooy waxtu timis jotagul foofu doo def tahiyatul masjid bi mooy dafa am lu ñu koy wattee li ñu koy wattee mooy baaqiyaatu saalihaat yooy jàng subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi boo toogee ci lu penk moom ngay wax ñeenti yoon dog di wax koo mën a wax koo mën a nuyu nga nuyu ko fa nga yem nag boo xasee def sa tahiyatul masjid dugg ci jàkka yi mbokk yi amatul leneen loo war a def lu dul muraqabatu mawlaaka bàyyi xel sa borom daanaka wax ji yëpp nag ñu ngi doon di dugg nag li ñu tax a jóg ndax dugg nga si pays yàlla jàkka xadratul ilahiyya la jàkka xadratul rabbaniya la jàkka xadratul malaayika la jàkka xadratul rawxaniya la jàkka xadratul xadrat la jàkka mooy pays bi nga xam ne lépp lu yàlla am si kaw suuf waxtu bu ñu xasee nodd lépp ay ñëw wuyu si yàlla si foofu doomu aadama dong nga sañ ñu nodd mu ne si lu ko neex waaye mboolem mbindeef fi yàlla yi nga xam ne doo leen gis bu ñu xasee nodd lu ñu jàppoon ba nañ ko ñu wuy ji yàlla si jàkka ji doomu aadama dong moo sañ ñu nodd mu ne si lu ko neex ku
doomu aadama bu koy defee seconde yàlla effacé doomu aadama nag lu ko yàlla bindee jaxul la moom bu réer la xamul bopp dugg si jàkka ji ma waxtu daga naafile def nga sa ñaari rakka doo si jàng baax na boo paree nga toog nag jublu penk bu dee am nga kurus nga sàbbal yàlla boo amul kurus nga téye sa baaraam wala nga noppi téye sa làmmiñ li xew si réew mii nag dugg si jàkka ji def jàkka ji garam place waxtaanukaay xaraam na mbokk yi ku ko def am na ay daan yu yàlla teg si sa kaw li ngay def mooy boo ñëwee dugg nga def sa tahiyatul masjid bu dee am na koy dem nuyu yi nga jóg nuyu ji ko si xorma jóg nuyu ji ko si teggin am na lu gën a gàtt te gën a noppale bu la neexee boo toogee nuyul asalaamaaleykum boo sëlmalee ni asalaamaaleykum boo ko waxee ku la dégg fay la ku la déggul bu la fay yow nuyu nga ñëpp bu dee itam dam na xorma may na la nga jóg ni nuyu sa kilifa def ko si xorma ak teggin nuyu ko te ñëw toogaat li des mooy lan ngay sàbbal yàlla fazkurullaha dikran kathiran tuddal yàlla bàyyi xel gëmm sa wàcce sa bët ne amoo droit toog si jàkka nekk sa bët yi lu ne nga xool ventilo bi mu ngi dawam xool heure bi nangam loolu du xormay jàkk sa bët bi da nga ko war a yar sa cër yi ngir lan muraqabatu mawlaakum ngir fukk lu wanteeg sa borom ndax li salaati nuurun tashraqu bihi qulubul musallin wala yanaaluhu illa alxaashi'uun danañ ko jàng si borom ndax gëri kon fekkee waxtu ñëw nga xas dugg waxtu bi nga xam ne waxtu daga na naafile la comme ni ñu ko waxee léegi naafile nga commencé nag toog fas yéene bàyyi xel sa borom ndax barab bu màgg gi màgg ak jamono màgg gi màgg jaamu yàlla boo ko def noonu lay màgg kon lan ngay def mooy wax xafidi sawta baat bi na nga ko noppi wax ji war ko am koo waxal kenn nga war a waxal mooy sa borom yàlla ba keroog gi ne bismillah fekkee mënoo sàbbal mënoo jàng alquran ne teg téye sa làmmiñ téye sa bët téye sa xel téye sa xol te di bàyyi xel sa borom waaye nekk si biir jàkka ji commencé tëdd si biir jàkka ji waxtaan si biir jàkka ji xaqtaay si biir jàkka ji lu ko gën a xaram amul te insha allahu rabbi dinañ ci ñëw wax ci biir jàkka dafay lekk lépp lu rafet wa yakulul kalaamu fil masjidi ka taakulu naaru xataba rawaahu athiqaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax si jàkka dafay lekk mbooleem jëf ju baax joo mës a jëf si semaine bi jëf ju baax joo mës a jëf si semaine bi si sa ginnaaw benn kàddu boo si jàkka lu dul waxu tudd yàlla du wax juy defar mbokk du wax juy defar diina boo ko waxee yàq na mbooleem jëf joo fi jëfoon kon bu xasee loo mës a jëf si semaine bi moom zéro la benn kàddu dafay yàq jëf dafay lekk jëf comme ni matt ni safara di lekkee matt safara ni muy lekkee matt lu mu ngand ak lu mu dëkkër moom bu ko safara fekkee lu mu yàgg-yàgg dana ko jeexal dëgg loolu dëgg kon wax ci jàkk nii lay def ki nga xam ne dafay wax ci jàkk bu waxee benn kàddu am na ay kàddu am na malaaka yi dinañ ko am ni ñu koy wax fal mutakallimu lahu asmaun min al malaayika wal baghdaaw fal awwalu yad'u waliyallahi wa thani yad'u bi baghidillahi alayhi la'natul ilahi wahiduhum ajar maa yaquluhu li mu'anidi Cheikh Al Hadji Malick ne kii wax si jàkka malaaka yi am na ay tur yu ñu koy wax fal mutakallimu kii wax si jàkka lahu asmaun am na ay tur yu ko malaaka yi di wax minal malaayika bu njëkk bi lañ koy waxee mooy waliyallahi ay yow mi yàlla bëgg nga bëgg ko ay yow mi yàlla méngoo sa mbir nga méngoo ay mbiram noppil uskut noppil dañ la wax loolu xormaal la ndax wala qad karramna bani aadama doomu aadama yàlla ko teral lu malaaka di foor doomu aadama ko gën fuuf doomu aadama fekk mu ngi respecté ibnu aadama yi am te mooy ni ko yàlla bindee moo gën malaaka moo gën lu dul moom lam lay njëkk a wax mooy waliyallahi yow miy wax malaaka dina la wax si haadif na la yow waliyallahi ay yow mi yàlla méngoo si mbir noppi woo ngay wax malaaka bi nag dog di la ŋàññi wax la yow baghidallahi ay yow mi yàlla bañ benn kàddu nga wax de malaaka wax la loolu nga waxaat beneen kàddu lu dul kàddu goo xam ne du kàddu guy defar du kàddu guy du jàng alquran du zikar du kàddu goo xam ne dafay defar diina mooy lan jàngale woo wala boobu waxtu wi jot na wala yu mel nii nga xam ne dafay defar si biir julli gi la jëm waaye waxu àdduna marché la lii nañ moo ne si mbedd bi dëkk bi nee nangam politique bi nee na nangam yi xew si dëkk bi nañ ko wax te dee li xew du dëgg du diina bakken dong la
ne si jàkka ji di xaqataay ak fëggante ko wokkante xaraam na ku ko mën a def xaraam na ak diin nasiha diina laayante biir la fasda' bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikiin yàlla kat bi mu ne yonent bi da ko ne waxal nit ñi sama dëgg ji ku ko man baax na ku ko def baax na ku ko deful dëgg ji sama dëggal alxaqu laa yata'addad dëgg benn dëgg la te muy dëgg yàlla ji ku ko jëfandikoo jubóog yàlla ku ko jëfandikoowul ak koo mën a doon yàlla bana la te boo dee yàlla dina la lakk kon bi si njëkk mooy yow yad'u waliyallaahi ay yow mi yàlla bëgg nga bëgg yàlla la la malaaka yi di wax wa saani yi ngay continuer di waxaat malaaka yi ne la baghidallaahi ay yow mi yàlla rëbb te bañ la nga continuer di wax malaaka yi nag for ñoom ñaanal la yow ñaan boo xam ne te malaaka ñaanam du jaas ndax laa ya'suuna allaha ma amaru wa yaf'aluuna ma yu'maruun lu ñu ñaan yàlla da koy nangu ndax ñoom li tax nit mbindeef yàlla du ko nangul ñaan nekkul si ñoom lan mooy tax doomu aadama wala mbindeef yàlla du ko nangul ñaan mooy ak wax na ko su dul noonu fen jëw rambaaj yooyu nga xam ne dafa ne si mbindeef mooy tax nit bu ñaanee yàlla seen ko du ko nangu malaaka yi nag yooyu yàlla da ko dindi si ñoom moo tax ku ñaanal day daal wal iyaazu billah jege sa kër nag ñëw si jàkk ji war fee am yiw woo yóbbu sa borom ngir gën a jege sa borom waaye jëlee fi gën a sori sa borom kenn yéeniwu ko kenn loolu moo tax kilifa yi nañ waxtaanee waat delloo si waat xel yi delloo si waat sago ji delloo si waat jàngale yonent bi ngir lañ nañ tënku si xorma tënku si xam-xam allahu la a'budu fi shakki walakin a'budu allah bil haqqil yaqin aw bil aynil yaqin aw bil ilmil yaqin yàlla kenn du ko jàmm si tatu ne làmbatu dafa bañ ba mu ne yonent bi li mu ko jox mooy iqra jàngal li ngay jullee lu ne nanga ko xam kon malaaka yi bi ñëwee ci waajur loolu lañ ko kiy wax si jàkkal mbirum aduna alayhi laanatul ilaahi waahid yàlla rëbbum suñu borom yàlla na nekk si yow muy wax si jàkk ji waxu aduna te malaaka lu mu ñaan yàlla dana ko nangu lii mooy yi nga xam ne kon dugg nañ ci jàkka ji def nañ lañ war a def tahiyatul masjid li des mooy toog bàyyi xel suñu borom fuglu ko jéem a teewlu leer yi nga xam ne danay wàcc si jàkka ji wax nañ ko fi démb mbooleem anwaar al ilahiya al rabbaniya al nafahaat yuy wàcc si dëkk bi yàlla di ko wàccee si jàkka la koy wàccee al masjid mooy mahallu mahbitul anwaar kon ku bëgg si leer yi ñëw fi boo ñëwee nag parawaar leer gi defar sa xol defar sa ruux ngir mu jëriñ la waa jëlewoo fi lu dul ay duma ak yeneen yoo xam ne nii tubaarkalla la gën a sori sa borom la kenn ñu ko kenn moo tax ñu ne nañ nafaraat teggi ni jàkka kon ñu yemale ko dars bi insha allahu rabbi ba suba ak jàmm bu ñu yàlla defalee tawfiq ak suturaam liñ si bàyyi xel daal mooy dugg nañ ci xabaratu rabbaniyya mooy dugg si jàkka ji teggi ni nañ ko bàyyi xel dugg nañ wax bismillah jàng nañ ñaan gi dugal tànku ndeyjoor def nañ ci tahiyatul masjid bu dee waxtu dagana naafila la bu nekkul waxtu dagana naafila nga def subhanallahi alayhi wa bihamdi ñeenti yoon toog jublu penku di teewlu sa borom ak loo ko mën a teewlu moo xam alquran ngay jàng baax na moo xam da ngay téye sa kuréel di zikar baax na amoo ko nga toog yar sa xol yar sa jëmm yar sa ruux teggin ruux dañ koy yar ndax benn bi addabu zahiri unwaanun min at-ta'addubi al-baatiniya nit ki bu jëmmam yaroo dañuy am firnde ne biiram yaroo na jëmm ji bu yaroo boo toogee dal toog wàccee sa bët wàccee sa kàddu toog jublu penku am xorma toog ni la lislaam sante nga toog te mooy toog comme kuy julli dañuy mën a firnde comme sa xol bi sa ruux bi defar nga ko waaye toog si jàkka ji commencé nu la ne xaax taf wakkat fii xaqataay fii ñu mel xamul ku ko mën a def na nga yëg ne ruuxam jagul ku sa ruux jag loo def loolu ci xabar yàlla ndax lu tax kat jëliisu malikin lam yakun mutaaddiban taridan zalilan wa xaqiran wa xajin buuru àdduna yi kottukat koo si toogal te amu xorma ak teggin Macky Sall kat lu muy doy waar ne boo demoon ci bureau bi fu ne ngay xool ak kii dañ koy njëkk a def mooy génne les biti te bu subaa boo soxlawaatee rendez-vous doo ko gis comme président wala maire bi wala sous-préfet bi wala homme de tenue yi kottu ñoo lay mën a xeñ lii seen bopp ndax manqué xorma boo manqué seen xorma waaye kon yàlla mi leen bind te jox leen ko nan nga war a toogee sa borom mbokk yi nan nga war a toogee sa borom dugg si jàkka ji nag yii daal mooy yi nga xam ne ku ñëw si jàkk na nga ko bàyyi xel moo xam ñi si biir jàkk ji la moo xam ñi si mbaar mën a di jigéen ñi ku mën a xas dugg si miiru jàkk ji xorumu jàkk ji teggin yi war imaam moo war képp ku ne ba si catu jàkk ja amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw kon moo tax nañ yar xale yi xamal leen ni ñu demee jàkk si kër gi njaboot gi nañ leen di bàyyi loo xel loolu bu ñuy demee booy dem jàkk nii ngay demee
boo demee jàkka defal nii di ko def ñoom di nab nawee ñoom di nab nawee dina dem ba tubaab ko kàll ba xale yi bu ñëwee sax du aajoon na leen def leen nii ndax dalee ko si kër gi kon foofu la ñuy tënk bind bi yemale ko bi ba suba insha allah rabbi dinañ gën a dugg ba tey ci teggin yi nga xam ne mooy laaj ci biir jàkk ndax lii rek mooy moo lañ soxla wax ji démb ak bëri ci démb lu muy guddi guddi lépp mooy ñu xam fi ñu ñëw lan la ak lan lañ fiy ut si ak lan lañu war a jëriñ ak bu ñu fi jógee lan la war a def si ñun si ay jeexintal insha allah rabbi ñi ngi tënk ko dars di jéggalu baax in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah liñ ci bëgg rek muy ñëpp baax donte ñun ñu ngi wax baaxul njiwuñ waaye bëgg nañ ñëpp baax rek ñu ngi jéggalu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu